Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu ngi ñëpp di ziar ñëpp. Di wax daleen jàmm fii ci Tivaouane. Ci seen télévision bi di Bëgg Ndonga TV, la télévision autrement. Ñu ñëw tey couvrir leen gàmm bi. Wax ni ñu ngi nii ci Seydi Babacar Sy radiyallahu anhu ànd ak la télévision autrement, télévision bi ñëpp xam muy Bëgg Ndonga TV. Donc yéen a ngi gis va-et-vient bi, ñu ñëw gàmm si ñi ngi egsi. Donc dëkk baa ngi commencé fees, dëkk baa ngi commencé am nit. Tabarakallahu, lii lañ leen doon jox ci image. Xam nga comme Bëgg Ndonga TV moom mooy télé bu mag bi, mooy télé bi nga xamante ne si ci information lay dox. Donc moo tax mu ne woon naa leen wanagum dëkk bi ni mel ak li fi nekkagun ak li fi xewagun. Waaw tabarakallahu, ñi ngi kontaan ci ñëpp, jaajëfal ñëpp. Waaw jaa ngeen jëf waay, jaa ngeen jëf, daal na yàlla defal leen gàmmu gu nanguwaay, gàmmu gu tabarakallahu. Waaw kay waay, jërë ngeen jëf.